ak rafetal seeni jikko fonk seenum njàng yar seeni wax ngam tuubal daadiwa man sannani khayra khadim musafa fa innani aqimu yo adana yet Ahmadu Bamba sa doom laaj la bàyyi lu tax jàngaloo ma woon ab Hi everyone, ladies and gentlemen, boys and girls, sisters and brothers, how are you today? Today we will be teaching you English lesson A7. Never forget to subscribe in this YouTube channel, People TV International. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Les internautes et téléspectateurs et téléspectatrices ñi nga xam ne yéenay teewlu ak di topp seen bi nga xam ne mooy People TV International fu ngeen mën a nekk ci biir réew mi ak bitim réew ñu ngi leen nuyu di leen jox seen wàccuwaay te am mbégte bu baax ci topp gi ngeen topp seen concept kaay jàng anglais xam ne muy amee fii ci seen site bu mag bi di People TV International muy télé askan wi mu ngi doon wax ci kàllaam ak Kocc Barma muy télé askan wi. Mbokk yi bala ñoo commencé leçon bi ñu ngi sakkuwaat tey ñaan ci les autorités yi nga xam ne ñoo nekk ci réew mi wala bokk ñi nga xam ne ñoo bokk nekk ci dëkk bu sell bi di Touba Mbacké Touba al Mahrousa yoo tàmbalee ci maire bi ak ñi nga xam ne ñoom la ñu woowee waa ONAS yaakaar naa ñoom ñoo seq wàllum ndox meeg xet yooyu comme ci diggante boobu xëy na rawatina ONAS googu di leen wax ne ji amoon ci fan yi la jàll ci pencum Kër Ñaŋ nii muy ndox mu bari ñu fi inondation bi fi amoon sax lay wax comme mën nañ ko tudde noonu nga xam ne demoon na ba daanaka xaw tuut penc mi war a bokk kër yi ko war yëpp fees ak del ak ndox ba mu mel na tiwo bi moo yàqu woon ba léegi nii nag amaguñ ci solution gisaguñ kenn ñëw nañ nag teg seeni barrière ak seeni déviation comme fexe naan fii ku bu oto jaar rek daf daa am ay jafe-jafe yooyu mais boobu léegi gisaguñ dara daal ñu ngi sàkkuwaat ci képp koo xam ne yaa ngi déglu suñu kàddu ci foo mën a nekk rek nga fexe ba boo mënee jàllale message bi wala boo mën ngaa tasaare ci réseaux sociaux yi kon mbokk yi day ñëw bëgg a àggale suñu leçon bi nga xam ne mooy A7 ñu bëgg ñëw ci épisode 26 bi kon ñu war fee jàng boo bëggoon wax day mel ne yi yëpp daanaka ay constitution la maanaam ay defaraat la ak ay remarqué xet mi nan daal mel na jotoon na def ci leçon bi sax waaye ñu def ko rek ndax am na ci yoo xam ne faaw ñu kii ko ñu leeral ko da ci am solo masha Allah kon boo war fee jàng boo bëggoon a wax dama bëgg ak ndax yow bëgg nga ak boo bëggoon a wax koo xam ne xëy na miinante woog moom noo koy waxee bëgg ci moom dara noo koy waxee ak boo ko bëggoon a gàttal comme lu mel ne ayit like foofu déggee ayit like foofu déggee xamal ne I would like la mu tënk ko rek would you like mooy boo bëggoon a wax koo xam ne mi ñoo ko nga bëgg ko laaj ne ko ndax bëgg nga dara noonu nga koy waxee waaye boo bëggoon a wax dama bëgg ab taxi wala nga bëgg laaj ndax yow bëgg nga ab taxi moo koy waxee ak suma bëggoon a wax dama bëgg jël ab taxi wala ma bëgg laa laaj ne la ndax yow bëgg nga jël ab taxi wala ma bëgg a wax ne bëgguma jël ab taxi ma koy waxee wala ma bëgg a wax ne dama bëgg nangam ak su ma doon wax koo xam ne ñu moo ko minante wuñ bëgg ci moom dara moo ko waxee
noonu. ak su ma bëggoon a wax dama bëgg beer, wala ma bëgg a wax dama bëgg jën, wala nga bëgg a wax jus d'orange ñu koy waxee ci anglais, ak boo bëggoon a wax beneen ak boo bëggoon a wax yeneen. ak boo bëggoon ak comme lan mooy différence kaas boo xam ne dañ ka fabriqué, maanaam dañ ka liggéey uniquement pour café tax ka jóg, nga xam ne dañ ci xelli café, ak nga bëgg a wax kaas boo xam ne jamono ji nga koy yor noonu am na café. waaw comme ci gàttal la loolu mooy leçon bi. li ci des day mel ni ay solution la ak yoo xam ne exercice la, mooy yoo xam ne entraîné bu la moom yow yaa ci tàggatu. waaw kon ñëw ci firi fàcce gi wax ko ci wolof, firiwaat ko maam wax ko ci anglais, firiwaat ko ci wolof insha allah. I want mooy dama bëgg. Do you want mooy ndax yow bëgg nga. I would like mooy dama bëgg dara ci bu ma doon sàkku ci koo xam ne xëy na mënante wuñ, comme noonu laa koy wax. I'd like mooy buñ ko gàttalee, ay buñ gàttalee I would like, comme buñ ko contracté ma buñ ko taxañee dara mooy I'd like lay doon. Would you like comme boo bëggoon na laaj koo xam ne xëy na miinoo ko, bëgg kaa laaj ndax bëgg nga dara, loolu ngay jëfandikoo. I want a taxi mooy dama bëgg ab taxi, Would you like a taxi mooy ndax yow bëgg nga ab taxi. I want to take a taxi mooy man dama bëgg jël ab taxi. Would you like to take a taxi mooy ndax yow bëgg nga jël ab taxi. I don't want to take a taxi mooy man bëgg ma jël ab taxi. I want mooy dama bëgg. I would like mooy dama bëgg. bu ma ko doon wax koo xam ne am ñenente wuñ comme yooyu. I want you to come mooy dama bëgg yow nga ñëw. I want you to come mooy dama bëgg nga ñëw. I want some beer mooy dama bëgg beer. I want some beer mooy dama bëgg beer. Would you like some fish mooy ndax yow bëgg nga jën. An orange juice mooy jus d'orange. Comme another mooy beneen, mooy in autre. The others mooy yeneen, les autres. A coffee cup mooy kaas boo xam ne dañ ka liggéey ngir uniquement pour sotti café, comme xel café xëy mel noonu. A coffee cup nag mooy kaas boo xam ne dafa am café ci biir, comme tey jii nga jëloon kaas boo xam ne mën na am kaas ataaya la, wala kaas boo xam ne pour naan ndox moo ko tax a jóg, nga jël ko xel ci café di ci naan, comme noonu nga xam ne xëy na kaas boobu liggéeyuñ ko uniquement pour def café, waaye jël nga ko yow def ci café. waaw même sax mën na nekk kaas boo xam ne nañ koy liggéey pour def ci café, nga jamono jooju nga def ci café. waaye daal lii différence bi mooy boo bëggee wax kaas boo xam ne dafa def café ak kaas boo xam ne defut café, comme ci gàttal kaas boo xam ne liñ koy liggéey uniquement ngir def café, ak kaas boo xam ne liggéeyuñ ko uniquement ngir def café waaye manees na cee def café, comme noonu daal ci gàttal. kon ñëw ci entraînez-vous ak solution yi. mel ne entraînez-vous moo njëkk, ñëw ci numéro première bi. I'd like another glass of water mooy si fut pare wala nga baal ma dama bëggaat beneen kaasu ndox. dama bëggaat kaasu ndox. I'd like to rent a car mooy dama bëgg luye ab oto. I want you to phone him
I want you to phone him mooy dama bëgg nga wool ma ko moom comme nga wool ma ko waa ji góor ji do you want to see a film mooy ndax yow bëgg nga seetaan ab film do you want me to stay with you mooy ndax yow bëgg nga ma des ak yow wala ndax bëgg nga ma des ak yéen do you want her to help you ndax yow danga bëgg moom mu dimbale la ndax yow danga bëgg jigéen gi dimbale la kon ñu ñëw ci solution yi I like an American newspaper mooy dama bëgg journal yi américain do you want some fish ndax yow bëgg nga jën do you want some beer ndax yow bëgg nga beer I'd like you to help me dama bëgg yow nga dimbale ma I'd like you to help me dama bëgg yow nga dimbale ma I'd like you to help me may bëgg naa nga dimbale ma she would like me to accompany them mu ne moom jigéen gi dafa bëgg ma gunge leen ñoom they want us to stay mu ne ñoom dañoo bëgg ñun ñu des waaw kon fii la leçon bi am di ñaan yàlla na leen suñu kàddu fekk ci jàmm waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakatuh thank you for watching this video see you soon or see you later goodbye Quand un ordre est manifestement illégal, il faut désobéir. C'est fait! Le Sénégal écrit l'histoire! Les lions de la Teranga rugissent! nga xam ne ku koy ñaan yàlla mën na laa musal ci bët ak làmmeñ